alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen nuyu di wax ne dafa bokk ci cosaani pas-pasu ab jullit mu gëm li ñuy tudde yonent. yàlla dafa bind ay mbindeefam wàcce leen ci kaw suuf am lu mu bëgg ci ñoom. la mu bëgg ci ñoom nag ay ndaw la tànn ñu présenté ko ci kaw suuf di wax nit ñi naka la bëgg ñu jaamu ñooñu la ñuy tuddee al yonente yooyu nag dafa bokk ci pas-pasu ak jullit bi nga xamee ne yonente mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu boole yonente yépp gëm. jullit képp moo amul droit naan kii mooy sama yonente kii mooy sama du sama yonente bal ñëpp ay yonente lañ ku ne rek dafay dëggal ka ko jiitu ndax wuutewuñ lu ñuy woote ndax fañ jógee ballukaay bi benn la kon masfar bi ñuy wootee benn la kon ñoom mënuñoo wuute te ci seen cosaan mën nañoo wuute nañ ci ay détails waaye ci ay cosaan ñoom mënuñoo wuute. kon li war mooy gëm yëpp te bañ caa tàqalee kenn ndax noonu la ko yàlla waxe noonu la ñu ko digale sant ko noonu bal képp koo xam ne ci beneen doomu yonente tel kooku ñu wedd yàlla ci la ko yàlla boole ndax yàlla moo ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ak yonente wala sax ñu am ku ñu xaaj ak seen yonente naan kii laa àndumaat ci nee na mooy ko weddi yàlla dëgg mooy kooku. kon ñi gëm yàlla dëgg li ñuy wax mooy gëm nañ yàlla ak yonente ak ci yonente rek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek kon te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu indi la ñuy def waaye gëm nañ ni ñoom ñëpp jaaroon ñëpp ay yonente lañ seen lim nag ñun ñaa ngi wax naa léegi rek ñu détaillé nangam lañ waaye yàlla képp mooy ki xam nu ñu toll ndax moom mi leen détaillé ci alxuraan tudd seen tur ñoom ñëpp te waxu tamit ñaar ci lañ toll kon xam leen bi du objectif waaye li ñu indi rek mooy li ak solo. kon ab jullit mooy naan gëm naa yàlla ak i yonente te du détaillé tàqale diggante kenn ak kenn du ne gëm naa ci bàyyi naa ci ñoo yàlla nee na ñooñu la xalsata fay xalsat leen a jéggal ëllëg yawmal qiyaama. te lislaam te diine moom nit daf ko mënta ñàkk. nit moom yàllaa ko bindum il faut que rek mu am loo xam dafay wër ci bopp bi di ko jaar moom tawaan aw karhan ku jaamul yàlla rek yàlla not la ba jaamu loola la neen nga cay sonne ci na nga war a sonne ci yàlla te doo ci am yàlla moom kon jaamu yàlla moom dafa nekk tabiatul insaan natiiru doomu aadama la il faut que rek ma am lu muy fangal di ko jaam looloo tax ndax xelum doomu aadama daa doy xel rek doy nit ci xam kan mooy yàlla waaye laa su xel dayoon nit ñi du ñu wutee lu ñuy jaamu avant yonent yi di ñëw màgg gee rek dañ ci saafara mi ñëw fekk nag lu mat ñi ñetti téeméeri xaram ak lu teg loolu li ñu teg mooy ku ne bëgg nga loo jaamu waaye ku ne sa xelum bopp doy na la sa xelum morom doy la bu kii ne lii laay jël kii ne lee laay jël kii ne lee laay jël kon li leen mën a boole leen képp la mooy yàlla ñu leen bind te ñëpp lu waaye weddi xam ne weddi woo ne moom ci borom asamaan moo la bind yàlla leen ko détaillé laaj boobu ba tey mais yéefu ñi gën a weddi yàlla boo leen laajee man xaala xam ku leen bind ñu ne yàlla seen problème kay mooy jaam waaye xam nañ ne moom moo leen bind kon xam nañ moom moo leen bind rek kon nañ ko jaam waaye laa bu ku ne jëlee la ko doy ci jaam ku ne la sa xel tollool ngay jël ku ne la sa xel tollool la am na borom xel moo ko xel kon xel doyut pour nit ci xam borom kon xel li ko ëpp kaw féete ko kaw mooy wax yi
révélation yi nga xamee ne moom la yàlla yónnee ci yonente yi mooy li ëpp doole xel kon moo war a saytu xel moo war a ëpp doole xel moom mooy indi leneen loo xam ne si ni wax nit ki ne ko yoon bii nga war a jaar donte am na ñoo xam ne seen xel yóbbu na leen ci ñu xam kan mooy yàlla loolu donte am na ñoo xam ne seen xel yóbbu na leen ci même avant l'islam nga ñëw gëm nañ ne am na leneen lu am lu boobu tëgg li ñuy jaamu nii seenum xel rek lañ ko joxoon kon ñooñu seen xel ndax nit ki ni ko yàlla bind ci fataraam ku gëm yàlla la su màggee nag ba mën a wax ba yorom xel di xalaat ay way juróom fu mu dugg ñoo ko dugal lu mu gëm ñoo ko bëgg gëm lo fa abawaahu yuhawwidaani aw yunasiraani aw yumajjisaani hakaza qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon l'islam ni muy jàppe diin ak ni muy jàppe yonente day jàpp ne yonente mbindeef la jaamam yàlla la bu yàlla rafale yàlla yónni ko ci mbindeef moo la wax ne lii la ñuy def ak lii la ñuy bàyyi jamono ju ne daa am ba jénti saa la ñëw moo ko tëj yàlla def ko xaatamoon nabiyyiin moo ci mujj du yónniwaat keneen ku judd rek sa ndigal mooy nga topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku juddwaat ginnaaw yi saa sallam sa ndigal sa yonente mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu mu andi topp ko keneen mënta mucc ëllëg yamal xiyaam te topp loola kon bu ñuy léeg-léeg ñu ngi dégg ñuy jaxase xel naan diine yi déedéet diine ji ndax wa man yabtaxi al islaama diinan wala yuqbala min yàlla mi bind bi ñuy wax moo bind mu nee na moo considéré l'islam képp ku jàppe ko muy diine inna diina inda allahi al islam diine fa yàlla di considéré fa yàlla mooy al islam kon buñ nee diine yi ku yoroon sàll ngay jàpp ne ah comme que ay diine rek nañ koo jàppe comme ay opérateur téléphonique bu la neexee jël carte bi bu la neexee jël carte bi carte boo jël da nga woote déedéet carte bu dul suñu lay xalaat la boo ko jëlee doo amoo connexion te doo woote kon demewut noonu demewut diine yi kon diine ji yàlla andi ak laneen li doomu aadama andi laneen lu doomu aadama yokk wax ci jeneen diine ñu wax rek ci maanaam yonent yàlla Isa alayhi salaam nga xam ne ñu ngi koy am na ñu koy faytal fa ni naan ko naan nawet parce que xaqiqa ñu jàng histoire dañu xam ne yonent yàlla Isa di duwut benn bañ dafa am di duwut ji Isa yonent yàlla Isa année yi mu juddu du année du wala jamono yi mu juddu du bokk du jamono yi jamonoy kenn ndax na yàlla melale yonent yàlla bu na yàlla melale yaayam Mariam yàlla Isa ñoom jaamu yàlla ak yàllaa ko bind ci mbindin mu yéeme muy ku juddu te amul baay ku juddoo ci as-sayyida Mariam alayhi salaam moom ku juddu ci boo xam ne si moom it kenn mës koo takk moo tax ñu naan al Mariam al Azra Mariam mi nga xamee ne ab xeej la ba pare jur yonent yàlla Isa mi nga xamee ne moom it amul baay yàlla ne ni mu juddoo du kiimaan inna masala Isa inda allah ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun kon ni yàlla binde Adama amul ndey amul baay kon xanaa loolu moo gën a jafe bind boo xam ne si am na ndey mais kon ni ma bindee Isa yàlla mu leen yéem ni ma bindee Adama ak Hawa Adama képp la mooy yàlla dogal mu am mu ne kun fayakun yàlla mooy borom kun fayakun mooy ne lu am lu mu ne amal mu am kon noonu la amee ba mu amee nag ñaari kuréel jóg yahudi yi mooy les juifs ak nasaraan yi nga xam ñoo gëm mooy chrétien yi ñu tuddee chrétien wala catholique ñu mën tudde kenn ku am na ko tuddee yahudi yi ne doomi njaalo la ndax mos ñoo gis ku juddu amul baay ñoom chrétiens yi ne doomi yàlla la yàllaa ko jur te yàlla wax ne ne mattaxada allahu min walad yàlla moom amul doom lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad
kon laysa lahu saahiba wala walad amul doom amul àndandoo li am rek mooy juddu miracle la juddu miracle la noonu la demee kon seeni xel ñoom matut ne miracle bu toll nii war naa mën a am ñu jàpp na comme que amul bàyyi rek yàllaa ko jël te ko Isa ibnullah waaye contradiction bi am ci ñoom mooy naka la ñu waxee ne yàlla wala ñu ne doomu yàlla la noonu ñu koy waxee loolu doomu yàlla bu pare ne yahudi ñoo ko rey kon naka lay doon yàlla ju ñuy rey wala doomi yàlla ju ñuy rey nit sax dana aar doom bu doon dem yàlla ko fan kon yàlla doom bàyyi du ko aar maadallah ay yakuna lillahi walad taala allahu amma yaqulu zalimun uluwan kabira wax jooju nee na yàlla nee na wax ju rëy la wax ju rëy la wax la joo xam ne ci waaye fal nañ ko ñoom di ko wax waaye mel na xaw tuuti asamaan ak daanu ci suuf si xaar takaadu samaawaatu saqu bi yàlla ne asamaan xaw tuuti mu xaw a daanu suuf xaar ndax lan an daaw lirrahmani walada wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada ñu ne yàlla dafa am doom te yàlla wut am doom in kullu man fi samaawaati wal ardi illa aati rrahmani abda ku ne ku mat a nekk ci kaw suufa wala ci kaw asamaan rek jaamu yàlla kese yàlla la dund andiwoo fi sa bopp su doo fi jële sa bopp sa booy dekk itam xamoo ba ngar ngay dekk te da nga taxaw ci kanam sa borom mu wax ak yow ba mel ne jàpp nga ne yow képp la gën a jox yitte ci ñu bind ñëpp ndax nim la bindee ñëpp illa ati rahmani abdan laqad ahsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan ku ne booy ñëw ne xam boo ñëw ci ko sam borom doo ànd ak kenn te jëmmi yëpp ji ngeen ni cundum ak sëy kon ki nga jàppe woon ne mooy sa yàlla moom Isa ji boppam yàlla dana ko posé benn question keroog ci penc ma buñ taxawee yamal xiyaam yàlla laaj ko laaj boo xam ne si du laaju sax tiiñal ko waaye laaju wedam loo ñi ko doon wax la yàlla na taxaw yonent yàlla Isa ci penc ma ne ko waaye yaa Isa a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah est-ce que yow yaa osé wax nit ñi ne maag sama yaay ay yàlla lañ topp leen ñëpp di déglu question bi la ko posé ci penc ma xiyaam ñëpp ku taxaw lii la yàlla wax Isa ñu ko tontu a ant est-ce que yow mii qulta linnaas yaa wax nit ñi ne ittaxiduni wa ummi jël leen maag sama yaay jàpp leen yàlla yooyu ñuy wax rek yaa sukkandiku bu ñuy def seen yooyu min doon na Moussa Isa lu ma subhaanak tuub naa dégg gi te mun tuub naa dégg loola kon moom li ñuy wax moom mos ko de ndax li ñuy tuddee li xew nii mi ngi xew ginnaaw ñetti téeméeri at ginnaaw bi mu fi jógee kon moom lu c'est-à-dire mos ko ñetti téeméeri at ginnaaw bi mu fi jógee ñi jàng histoire taarixu adiyaan histoire diine yi il faut ñu jàng ko xam ko bu ñu yem ci ñii rek dañuy dégg ne ko subhaanak loolu de tuub naa dégg maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq xalaatuma wax mukk loo xam ne du dëgg te sax in kuntu qultu fekkee maa ko wax sax yow xam nga loolu mooy li ñuy wax question bi question tiiñal ko waaye question tiiñal ñi ko topp su ma koy wax in kuntu qultu fekkee maa ko wax xanaa alimta kon jël nga ma daal xam nga yow yaa yàlla xam nga lépp taala maa fi nafsi li ne ci man xam nga ko te li ne fi yow man xaw ma maa qultu lahum illa ma am dama leen waxoon mooy la nga ma yónni woon maa amartani la nga ma diloon képp laa leen mooy lan an ibudullaha rabbi wa rabbukum jaamu leen yàlla mi ma moom man Isa wa rabbukum moom leen yéen ñëpp wa kuntu alayhim jamono yaa fay nekk nag maa ngi leen doon saytu ci ñu topp li may wax maa dum tëf fekk maa ngi doon saytu ñu def li may wax moo wax leen li ñu war a def ñu di ko def
baa ko jógee nag moom xamatuma lu xew fala maa toog bi nga ne ba faat ma nag yow yàlla Moussa mooy tontu ba léegi ci question bi ñëpp dégg bu yëpp a ngi taxaw malaaka ak jinne ak rab yëpp taxaw kenn maa ngi ko ëllëg yow ak xiyaam muy tontu lii ak question dafa diis tuuma ji daa diis bi nga ma faatee fala maa toog fayte ni dafa bi nga ma faatee yow yàlla nekkatuma fa àdduna kunta anta raqiba alayhi yow mii yaa nekkoon di leen saytu di xam la ñuy def man xamatuma ndax ku xasa faata xamatoo lu xew wa anta ala kulli shay ndax yaa fekke lépp yaa ngi fekk lépp yow yàlla loolu la man loolu laa in tu'adhibhum bu leen bugalee ñoo la tooñ fa innahum ibaadu say jaam la ñu la tooñ wa in taghfir bu leen jégalee itam man nga ko fañ nga ko kon loolu bu ñu ko xamee ñu xam ne kon li ñu tuddee diine yi du la am waaye diine ji moom moo am diine ji moom moo am kon Isa moom taxaw ne ci wax ak ay gaa ñu leen laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu bnu Maryam ku wax ne masih bnu Maryam Yesu Krista moom mooy yàlla wala doomi yàlla lenn ci ak yàlla am na foofu kaafir la te Isa masih dañ ko lu mu leen waxoon ñu tudd Yesu mooy u'budullaha rabbi wa rabbakum jaam leen seen borom mi ma moom leen ndax kat ku bokkaale yàlla faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar wa ma lil-zaalimina min ansar kooku yàlla araamal itam àjjana te këram moom sawara rek la mën a doon loolu lu jëm ci ñoom ñi ko gëm waaye lu jëm ci yow mbokk jullit bi nga xamee ne yow da nga ne gëm naa yàlla gëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba pare su fekk gi ñëwee nga ànd jàng te suñu la waxee tey leen 5 décembre fu ñuy feete ñoom ci ñoom noonu lañ tuddee ñu feete doomi yàlla moo juddu tey moom ñu koy feete nga ne gëm naa yàlla gëm naa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko feete comme ñoom ñu ci loolu lañ gëm waaye yow gëmoo ko pare di ko feete loolu foo ko teg yow gëmoo boo demoon ci ñoom sax booy wax da naan yonente yàlla Isa ngay wax bu la joxoon micro bi def la nga doon yow sax lu ne def nga ko ci feet gi xanaa dem église rek nga def dem église sax nga def te ñoom am na ñoom sax itteelu leen yow nga jël ko def ko ne sa bopp di ko feet te ak jullit dafa am suñ koy yamloo ci maslaa moom lu ne lañ ko defee sa mbokk koo bokkul ji te côté bu ne te rafetal waaye nag du ci lépp lu jëm ci pas-pas loo xam ne si da koy ngir pas-pasam Noël ci wàllu pas-pasam dafay def pas-pas la gëm ne moom lii moom noonu ko gëm te léegi nga dégg ñu naan loolu kat su dara nit ñi ñoo taral ndax xeetu kii la rek xeetu état la wala yu demee noonu ba tey même bu nekkee xeetu état ak yu kii mais cosaan li lañu xool cosaan li lañu xool ki koy fekk moom nan la ko tudde ak yow jullit bi te bépp feet boo xam ne ci liñ koy feetale ci wàllu pas-pas yi demee noonu la jël benn participation bu ci waaye def rek am na ku ci wax imam Malik ba nu borom xam wax ne boo ci jëndoon xaal sax xar ko yaa ka ci jënd mbaamum toog ray ko yéene ku jëndoon ab xar ko ci bis bi ngir feete yaa ka jënd mbaam koo ray ko yéene kon loolu lii mooy nit ki war a xam xaqiqatu jullit moom gëm na lool bu dénk yàlla Isa rasulullahi la wa kalimatu alqaaha ila Maryam wa ruux min yàlla leeral na ba ay alquran boo gisee histoire Isa bari ci alquran lool yàlla di leeral ndax mooy Isa kat du rëy mukk doon nekk ab jaamu yàlla laysa al-masih an yakuna abdan lillahi wala al-malaikatu muqarrabun kon ndax ba mu juddoo nit ñi di coow li bay Maryama ñëw
ñu commencé ko tiim ko di ko xas xale bu jigéen bu ndaw jékki-jékki rek dugg ci àll bi rek moo ni doom c'est normal nit ñi tiim ko di ko xas c'est normal yëpp tiim ko naan yaa axta Haaroon yow mbokkum Haaroon mi Haaroon mooy magi Mariam maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaana ummuki baghi ñu ko sa baay de mus sa wane gàcc mukk sa yaay gàcca ngalam nu muy def moom it mën ta wax ndax yëf yi moom mënu ci dara moom it amu ci benn coobare ndax dogalub yàlla buy am ci yow mënoo ci dara dogalub yàlla mooy lan mooy li nga xamee ne day am ci yow avant mu am yëgoo ko te jamono yi mu amee pare mënoo ci dara moom it ab dogal yàlla bu wàcce ci kawam mën ta lay mën ta wax a wax ba set mën ta lay mën ta wax a wax ba set kon ñëpp tiim ko commencé wax waaye foofu ci la yàlla lañ njëkk feeñal kiimaan moom Isa ne leen bu kenn wax leen nag kii liir bi tëdd wax leen ak moom ci la foofu la commencé wax moom Isa ne leen inni abdullah aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis-salaati waz-zakaati maa dumtu hayyan wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan zaalika Iisaa ibnu Maryam mu wax ñëpp jaar kon xam nañ ne kon kii wax nii suñ gëmee nii la juddoo moom ñu war ko mën a gëm kon coow loolu moom coowal loolu daal di dañ mu waxal boppam moom mi juddu tey daal di wax yahudi jaar fa la ne Yuusuf an-Najjaar moom mooy bàyyam Yuusuf an-Najjaar ku ñaan Yuusuf la Najjaar benn ministre la woon xañ na bu mu daa fréquente wala bu mu nekk comme daa nekk ñoo deen ñu ne kookaay bàyyi kon bi mu waxee seetal boppam ñu xam ne kii du n'importe qui comme ni mu juddoo itam exception la ni mu waxee itam kadaalika noonu ñu xam ne kon noonu la demee ginnaaw bi nag la xew histoire la xew ba lii am histoire bu gudd la ba lii am lu tax 25 décembre lu tax 31 décembre lu tax waaye fi xaqiqa 25 décembre moom ñu ngi koy ñi ci juddu dëgg-dëgg mooy yàlla yi nga xamee ne dañ ko créé ci kaw suuf maabudaat insaan yi nga xam ne dañ ko créé ci kaw suuf ay Buuda Kirishta bi dem noonu fi xaqiqa ñoom ñoo juddu 25 décembre c'est-à-dire kon fi xaq booy bu koy màggal ku ne ilaahu shams yooyu nga xam ne mu amoon xadiman xam ne avant Isa ci alaaf sini moom moo amoon léegi nag xëy na dajaloo rek benn moo ci waaye li ñuy wax daal loolu waxuñu ñu ko gëm moom waaye li ñuy wax mooy lan mooy responsabilité ab jullit ak taxawaayam ci xeet yii moo la sa responsabilité mooy sa yoon nekkut la yoon def mooy ñoom la ñu waxal Isa wax nga gëm loolu Isa wax boo gisee ñi nga xam ne jullit yi nga xam ne seen liggéey mooy rek di def munazara ay débat ak chef chrétien yi seen njiit église yeeg chrétien yi jëm noonu li ñu leen daaneel mooy duñu andil benn texte foo Isa wax ne saraxatan ne mooy yàlla wala doomu yàlla ñu ko indi mun ñu ko indi kon lu ñu wax rek ñu déggandoo ko ku ne jógaaleeg moom dem ak moom sa kër di ko répété rek te xamoo suba fan la jóge kon loolu la ñuy wax ci wàll góor kon ki nga xamee ne moom mooy ab jullit gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daa bëgg diineem ñoom kon bu mu nuroog ñoom bu mu leen fekk si ci seen feet yooyu ndax ab jullit kat ñaari feetam la am mooy Korite ak Tabaski rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ñaari feet la ñu am mooy Korite ak Tabaski mooy feetu bu lislaam nga leen feet bu ñu ci yokk nag feetu aada la feetu dëkk la ci dëkk lay am waaye feetu Korite Tabaski rek nga xam ne aalam islam yëpp lay am
réew jul moo dem rek il faut que daañu ko daañu tabaski am naa keneen fet nag nit ñi mën nañ ko def ñee duñ ko def c'est-à-dire kon du feet bu l'islam kon loolu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaari fet la ñu am mooy feetu korite ak tabaski kon kooku na ñoŋal boppam ba du nuroog ñoom du ànd ak ñoom du bokk ak ñoom te lool ndax man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum ku nuroog ay nit ci ay gaay ci benn mbir gu ne jàppal nañ loo kooku ci ñooñu ngay bokk yàlla yi itam walladina laa yashhaduna zuur wa ida marru bil lagwi marru kirama am na ñu ko firee ne mooy seen feet yooyu mooy doo ko fekk lu la jawoo jamono nag léeg-léeg toll na koo xam ne si nit ñi daañu la ko rafetal ba mu mel ne du dagan la ba mel ne sax ci ko defu sax moo am ayib te fekk déedéet kon loolu lañ yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp inna allaha allahumma salli wa sallim ala muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقي ولا محروما اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الصالحين اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله